asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaam ci Sen Sport 221 Real Madrid nag mel na ni dugg nañu ci guddi gu bër setagut ñoom waa Real fi mu ne ni am nañu jafe-jafe yu bari bokk na ci li nga xam ne mooy seeni défenseur ya ñu jotoon dese mel na ni ñëpp dem nañu ba mu des kooku ñuy wax Raúl Asensio maanaam saison ren bile ñi nga xam ne ñoo doon football ca axe ba ñu leen di tudde ay défenseur de métier moom fi mu dem nañu ndax suñu bàyyee xelkat ki nga xam ne mooy Rudiger tey ji dañ ko dal di opéré gannaaw bi mu amee woon li nga xam ne mooy blessure ci match bi weesu moom nag nekkul opération bi képp tax sax ñu ne ab saison jeex na waa Rudiger saison jeex na ndax dañu ko teg li nga xam ne mooy ay daan ndax kat lu toll ci juróom-benn match moom kooku di Antonio Rudiger teg nañ ko ni ay daan yoo xam ne du ko dal di football bu ñu sukkandekoo kon ci taskatu xibaar yi juróom-benn match yooyu nag dafay tolloo xëy na ak diir ba mu war a toog ngir faju ndax ñi nga xam ne lu mu gàtt juróom-benn semaine jàpp ñaari weer dana ko toog di ko faju balaa muy dellu si moom kooku Rudiger moo tax saison bi moom dootu ci mën a bokk xëy na ko di moo ne des club balay carte ngir dellu si ca waaye nag li nga xam ne mooy saison bi la moom match yi ci des ca mën a teew bu doon ne loolu rek kay problème bi sax ñu ne garaawul voilà ndax ku ci mel ni David Alaba moo ngi fa waaye Alaba moom it moom ci ngont yi dañu am xibaar ci ne moom it saison jeex na dafa am blessure te nag dootul mën a footballaat ci li nga xam ne mooy des ci saison bi kon kooku di David Alaba kon saison jeex na moom itam loolu nekk beneen xibaar boo xam ne ma ne gaay Real mu ngi ci guddi gu bër setagul Raúl Asensio la ñu dese ndax suñu xoolee li nga xam ne mooy axe wu Real Madrid axe bi maanaam ku ci mel ni Militao moo dooran li nga xam ne mooy saison bi ak kooku nga xam ne mooy Rudiger Militao moom ba mu jeexalee saison kenn xamul kañ la Carvajal bi nga xam ne moo doon jouer comme latéral moom it dafa demoon li nga xam ne mooy garage ba tey ji dellu siwul ndax blessure bu mu amoon voilà saison jeexoon na tey ji encore ñu annoncé waat ki nga xam ne mooy David Alaba kooku nga xam ne mooy Rudiger ñoom ñaar ñëpp seen saison jeex na Mendy naka noonu ndax moom it daanaka ay gaañu rek la nekkee bi ñu dooree saison bi ak léegi moom itam pare na ci moom ak Rudiger yëpp dañoo am li nga xam ne mooy ay opération léegi nag yeneen xibaar yoo xam ne tegu na ci te mu gën a doy waar mooy ki nga xam ne moom la ñuy wax Lucas Vazquez boobu nga xam ne dégg nga maam voilà moo fa nekkoon di taqale di ne dafay wuutoyee yaay ki nga xam ne moom la ñuy wax Dani Carvajal moom it dañ ko mujjee jox li nga xam ne mooy ñaari match yoo xam ne da koy toog du ko fal ndax kat li nga xam ne mooy la mu jotoon wane ci match bi nga xam ne Barcelone amoon na ko seen digganteeg Real Madrid keroog bi ñuy ruus kaw ko nga xamante ne mooy Antonio Rudiger moom it di Lucas Vazquez ñu joxoon ko carton rouge voilà ki nga xam ne mooy Rudiger moom 6 match lañ ko teg ni ay daan ki nga xam ne mooy Lucas Vazquez moom 2 match lañ ko teg ni ay daan voilà ki nga xam ne mooy David Alaba moom dafa blessé Mendy blessé voilà loolu mooy li nga xam ne mooy wax ji kon ñu gis ne Raúl Asensio képp la ñu di waa Real de si xanaa ki nga xam ne moom la ñuy wax Vallejo bi nga xam ne moom kooku di Carlo Ancelotti bu koo gis ab axe central la waaye nag contrat ma ngay ñëw jeex si ñu bari sax xëy na xamuñu ko wala bokk gëj nañu koo gis bu dul moom daal xam naa ne xëy na Tchouaméni muy joué ci axe ba te Tchouaméni moom ma xamal leen dara moom fi mu ne nii bu fekkente ne am na li nga xam ne mooy carton ci match bi nga xamante ne ñooñu di waa Real war nañu koo am seen digganteeg Celta de Vigo ci bés yi ñu dëkkmal du joué ci Classico ba voilà Classico mu ngi war a ñëwaat xam nga seen digganteeg Barcelone Real war ci dem sans li nga xam ne mooy ay défenseur de métier bu dul ki nga xam ne mooy Asensio xëy na militaire bi nga xam ne xëy na moo góorgóor di ko faral di gunge bu fekkente ne am na carton jaune seen digganteeg Celta de Vigo Classico ba du ca dal di bokk loolu kay di xibaar tey ji dal dinañ ci ñëw moo tax ma ne gaay Real mu ngi ci bër setagul waaye nag bu ñu waxee ci kooku nga xam ne moom la ñuy wax Lucas Vazquez ak carton rouge ba mu amoon wax nañ leen ñaari match la toog ki nga xam ne mooy Rudiger juróom-benn match lañ ko aj ni voilà du ko football ki nga xam ne mooy Jude Bellingham moom xanaa dañuy laaj ci moom fu mujjee carton rouge am Jude Bellingham dañoo mujjee rocc bosam ndax kat ñii di fédération bi xool nañu ba gis ne kat arbitre bi voilà xëy na loolu mu defoon tew ko ci yoon ki nga xam ne mooy Bellingham deful dara loo xam ne war nañ ko koo mën a dégg maam daanee moo tax suspendruñ ko Jude Bellingham dafay football ci match yi nga xam ne Real am nañu ko loolu daal mooy benn good news boo xam ne ñooñu di waa Real Madrid am nañu ko lu dul loolu yeneen xibaar yëpp ay musiba la yoo xam ne xëy na seeni fans bëgguñu koo dégg Rudiger bi ñu ko opéré te ji daal dinay dégg ma bind ab bataaxal voilà daal di wane li nga xamante ne mooy mbégte boo xam ne am na ko gannaaw bi ñu ko opéré nag daal dinay wane li nga xam ne mooy méttit yoo xam ne nee na lu toll ci juróom-ñetti weer wala juróom-ñaari weer mu ngi koy dund mu ne daal lu toll ci juróom-ñaari weer maa ngi sooxaale ak i méttit yoo xam ne métti woon na lool ci man te maa ngi doon continuer di ko doxaale maanaam maa ngi ko doon footballaale voilà maa ngi doon jouer ci juróom-ñaari weer yoo xam ne dama àndoon ak méttit waaye nag toll na foo xam ne doonte ne nekkul lu ma gënal waaye mënatuma koo moytu maanaam foog ma amal loolu nga xamante ne mooy surgery maanaam foog ñu daal di may opéré su ko defee ma war a mën a tàggale ko ak li nga xam ne mooy méttit woowule mu ne léegi nag alhamdulilah féex naa bu baax a baax gannaaw juróom-ñaari weer yoo xam ne maa ngi yor méttit di bëgg a dee tey ji tàggale ko naa ak méttit woowu maa ngi sant yàlla ndax opération bi jaar na yoon ba fi mu ne nii maa ngi sant yàlla bu baax a baax am naa jàmm tàggale ko ak samay méttit léegi nag maa ngi leen di jërëjëfal itam ñi nga xamante ne ñoo di médical bi maanaam docteur yi nga xam ne ñoo ma doon toppatoo leen rek laa bëgg fi mu ne nii mooy dellusiwaat ci terrain bi ci nu mu gën a gaawee ngir war a mën a footballaat ndax kat foofu ma daal di dégg maam defi pexe ngir dellusiwaat ci nu mu gën a gaawee dama bëgg a football ci li nga xam ne mooy Ligue des Nations bëgg a football it ci li nga xam ne mooy coupe du monde des clubs bi voilà loolu yëpp fi mu ne nii mu ngi ci sama xel waaye loolu nag fi mu ne nii nekk loo xamante ni maanaam foofu ma toog ay semaine voilà su ko defee ma mën a waajal li nga xam ne mooy sama dellu si loolu mooy li nga xam ne dal dina koy gaaral ci tënk ci liñ ci mën a jàpp ci loolu nga xam ne mooy bataaxal boo xam ne kooku di Rudiger dal dina koy bind lo mooy loolu it mën nañuy wax ci transfert gannaaw bi nga xamee ne kat gis nañu mu amoon ay jafe-jafe ki manquim temps de jeu foofu la ca Bayern Munich Eric Dier kayiti xibaar
xibaar yaa ñu xamal ne dafay signé ci ca AS Monaco bu saison bi jeexee dina signé contrat bu ko yóbbu ba juin 2027 moom ancien joueur Tottenham la woon niki daaw la demoon foofu la nga xamante mooy ca Bayern Munich kon def na fa li nga xam ne mooy saison ak genn wàll waaye nag dina fa dal di jógee bu nu sukkandikoo taskati xibaar yi déggoo am na digganteem ak AS Monaco moom kooku ñuy wax Eric Dier ki nga xam ne mooy Hans Flick dina xaatim contrat bu yees ak ñooñu di waa FC Barcelone loolu kii di xibaar tey ji dal dinañ ci ñëw dina signé contrat bu ko yóbbu ba juin 2027 kii di xibaar yi xam la dañu loolu waaye nag ba muy xaatim ak Barcelone voilà xañ dana maanaam contrat bi taxul ko woon gudd lool voilà waaye nag gis nañu li nga xam ne mooy ay preuve yoo xam ne jot na koo joxe ndax fi mu ne nii rek bu ñu xoolee li nga xam ne mooy fi mu yóbbu équipe bi dem nañu ba ci demi-finale Ligue des Champions gagné nañu coupe du roi de barki mooy Njaay te nag ñu ngi football lu leer moo tax Barcelone fi mu ne seen xel dal na ci moom te dinañu xaatim contrat bu yees ak ko ñuy wax Hansi Flick Real Madrid pare na pour jaay ki nga xamante ne moom la ñuy wax Rodrigo bu fekkente ne ay koppar yu nga xamante ne dégg nga maam yitte woon nañu ko teew na maanaam daal bu ñu leen fayee lu ko jar Rodrigo dinañ ko dal di jaay moom nag saison bi nga xam ne def na ko ren jile voilà mel ne ni taxul koo dox loolu moo taxit ñu bari di ko critiquer waaye mel ne ni loolu yemu ca ñooñu di waa Real pare nañ koy sàmm ci marché bi bu fekkente ne ay koppar teew na daal dinañ ko jaay ci daaw ba ren nag doon nañ ci dégg équipe mel ni Man City yàggul dara ñu ciy dégg équipe mel ni Chelsea club xëy na ñooñu bu fekkee ñu ngi am intérêt ci moom ba léegi du ñàkk dinañu ko wane ci bés yi ñu dëgmal Santiago Solari la ñuy wax ne moo war a jiite équipe bi dem ak moom ci loolu nga xam ne mooy coupe du monde des clubs ba bu ñu daaxee ki nga xam ne mooy Carlo Ancelotti waaye nag ci kaw loolu dafa am beneen xibaar boo xam ne voilà mën na xew ndax ki nga xamante ne moom la ñuy wax dégg nga ma Mastantuono voilà muy kooku nga xam ne ab gone la gu am 17 ans nekk ci Argentine di ko muy milieu de terrain boo xam ne daaw ba ren yéen a ngi dégg ñuy wax ay club yoo xam ne ñu ngi koy xëccoo ca foofu la ci Europe Franco Mastantuono moom jamono bi nekk ca River Plate kay di xibaar yaa ñuy xamal ne bu fekkente ne Santiago Solari moom nga xam ne mooy directeur sportif bu Real Madrid voilà jël na équipe bi mën na yombal ak demam foofu la nga xam ne mooy ca Real Madrid ndax mbokk Argentin am la jamono bi ñu ngi xam ne moom kooku di Santiago Solari dina defi pexe ba nga xam ne Mastantuono boobu dina war a mën a teew ci li nga xam ne mooy équipe boobu di Real Madrid gannaaw bi nga xam ne wax nañu ne moo ko war a jiite yóbbu ko coupe du monde des clubs boobulee